ajaratu xaar mbay ma jaagal lim fi def xoolal lim daan jooju ci karo yàlla gi daka daan aj ba Sénégal yëpp dégg ko mu naan karo yàlla ni leen karo kaar njoy gaynde ay lamba bu ca góor nekkul jigéen a koy moom duñ koy suul maa ko gas fir aw na ko sànni dañ ko sandi nit ku ñu sandi foo ko gis da nga bëgg a kàcc loo waaw doo na ko di ma la wax eli waatal Boy Fall mi ñett kon bul compter Boy Fall man bu ma paree fay la mais rek Boy Fall yow civilisé woo de pourtant seet naa de civilisé woo café kay boo ko jaay da kay set mais ni nga mel nii pourtant seet naa de damay sangu ba set door a toog mos nga day al waa ñaari yoon nga mos a day al waaw si tabax laa ko de si silaan ci tabax ak ci silaan yow koy ni ma la gisee ni civilisé woo dara jaay ko tu café day civilisé léegi yow ci gàttal dalil ma beneen parce que dama war a dem armeeru Parcelles yi war naa faa gas ñeenti bamel yu mag ak 4 pisaar ci ngoon gi tey lépp dama ko war a terminer waaw yow Aba mi leer de laa mën a dara yaay Aba day sa moro man damaa neex de keelu mu mer soo demee damaa neex de keelu tax mu dem dama ko sonal guddi gi dama koy jëlee ci lal bi waddal ko ba ci ron la ilaha illallah yow amoo ku neex ay sos yow amoo ku neex sos soo de man maa saf muy yéen soo de man maa neex man damaa neex de xam nga rafet lu muy dem day bittar ñu moo raw melanta yii boobu la yambari daa war ni kétt taxaw ni lépp mel ni mag ñoom bu daanu ci tali baare ñëpp ayo demal man soo de damaa mel ni mag ñoom bu daanu ci tali kenn du dem bu ma lebal lebal soo de bu ma soo de dama lay nax soo de yow xool ko mbaxana mi mel ni baas amoo ku neex muy yéen bu ma bokkoon yow ak guddi bu ma la lebal ci waay soo tinal la man kay maa koy si ni koy kani laa la jógee daaxal ma ñëw kani laay daaxal ma jox la ko nga tuq di lappi la bu la ko grand alors lépp yow cool jeex na la moo jeex yamba ji bi ci desoon nii la mel tux yamba guddi tux yamba bëccëg damaa conseillé ba son mu bàyyi ko mu bañ quoi te bàyyi yamba gi père da ngay tux yamba yow oui booy nag boo doon yamba bu mu la tuxee yaa yow sant pelo gis nga foofu la lay def nii la mel ok yow xaaral du ngeen sama yoon nekku ci loolu yamba yi la nga ci xam dara war a doon nag c'est la police xamal nga ni bés bii di nga ko am ok liis bu ñu demee arrondissement di nga xam lépp leer xoolaa li mu doon wax su ma nee la yamal nga li ma caqat wal na yam ni dege fa nii day dóor yaay ji ba takk ko nga ni la ne yow bu tax waaw yow booy wax man kay mosul laa bëgg a déplacé balaa gaañ xale yi yow kër gi da nga fi gis xale nag ñi la ñoo gaañ fi mu lay def ak sa kanam gu ñeme wi ñeme wu ma de ragal laa lenn laa lay wax ragal laa noppil damay sama ci day daw bëggul yëngatu damay puub de damay puub wóor naa damay puub de fan yi moom wérul ma boo wérul sama yoon nekku ci mu ma def nii mën naa ci puub wóor na yàlla wóorul yow wax ak yow dafa jot maanaam ku baax waaw yow café ku ne xam ne ni moom ngay jaay waaw bu am jar waaw waaw man nag dem ba akara ku ne xam ne ni mburoog akara laay jaay waaw jëlal si yoon bàyyi mag sama yoon bu temps yi dajee nag noo romban te temps yi ni ci ñaari fii lu courant fun corosé mas am yàlla bu mu di ñaari ruus ba xam nga ni pomme bi tere ma daqal patas kuñ ci tëj sa avocat baaxul waaw ma ni lay tegale bu jubee te daanuwul jàppal ni ba ci suuf a toog waaw xam nga ni ku juddoo ci tagar yeroo ci pajaas lu ma mat laa la jar dana mënu nooy nee naa la ku dem ci ngin këllëg yóbbu mu fa ndawtali nopp yaa ko def boo xam nga ni ay nopp yu bari nga fay fekk maa la wax lii kon xam nga ni garab boo fa jaaree guddi xam la muy meññ da nga faa jaar bëccëg yaa fa jaar bëccëg xool paftan la wala ndew maa ko ni waaw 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 yow laa doon wër de man nii maa la doon wër xanaa di nit kay maa la wax sa diggante yow may diggante yàlla da ngay dem sa jaamu ma toog yow kan ngay waxale yow da nga dégg sa tur ma wax la yow wañ na ko ba ma ñëwee nuyuma la ma ni tudduma la la woon si man day la raw xanaa xamoo ma laajte wu ma dana ne ko simple gardien rek
man dama laa soxlaa laajte man mi nga war a laajte man mu wër pays yi ba toog. ok yow ay pays nga wër yow. waaw da nga ma xamul man ancien militaire la matricule 752 man amul lu may ragal sur terre man bànni laa rey naa façon nit bu ne soo ma xamoon nag di nga ma laajte. damaa rey ba ñu tuddee ma tête 19. et puis xel ma café mu daajeeku gaaw tuuti. ana c'est fou. café gi dafay ne pour ay salarié yi boobu fayal ma jaay la. wuyu ma damay wax nga may tontu xanaa xamoo ma. mani Donald Bill. exécutel mu gaaw tuuti yi. may ma rek. da ngay woo police. wool police xool koo ko def. bàyyi. dinaa jënd mais bu foog ni. ma lay nokk la wax.